bu fekkee da ngaa jàng wala daje wala dara jàngal di asal mu waxtaan xaw ma lu waaye dañuy ñaan moo ko am yaa ngi ci baax a yàlla moom ci ñu ko daan defee bis bu ne muy jëm dafay incha allah wala yoo xam ne muy thème boo xam ne dañuy wax ne bokk na ci li nga xam ne wax di waxtaane la yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee jaamam yi bokk na ci li leen njëkk a tofal muy pas-pas kon pas-pas moom sos doomu aadama la am moo tax yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee aadama alayhi salaam benn ko njëkk a def mooy ne boo wax ne faaw mu am pas-pas bu am benn loolu la ko topp ci yu anbiya yëpp ba ak si loo ginnaaw bu tàmbali ci baax yi ak si Muhammad alayhi salaatu wa salaam kon jëndi pas-pas mën nga jàng ci doomu aadama dañuy wax ne nit mën nga dund sans mën daal ba tax ñu nit ñi taxaw ne gëm daal sax dañuy jàpp ne gëm na daal ndax jëndi benn da ngay gëm benn pas-pasu diine wala gëm benn xaar kon mën na jàng pas-pas mën na jàng nit kon loolu moo tax waa dafa jëm ko ci ak daayira bi tànn sëñ Ahmadou Samb mu nekkoon muy yóbbu ndaam muy directeur école sëñ Mourala bi nekk ndaam doon jàmbaar la macha allah jàngee ci baax bi mu jàngee ba noppi ba li nga xam ne moom lay soxla jàng bi mu leen yokk ci ay jéegoom ca Égypte ngir mën koo mottali ci Sëriñ Tuubaa loolu yëpp dafa nekkoon ci sàmm Cheikh Mouhamadou Mourtada ginnaaw ba mu bokk ci ñi nga xam ne dafa ànd Cheikh Mouhamadou Mourtada tukkee yu bari yooyu nga xam ne tukkee yooyu yëpp la koy waral mooy gën ci yeesalaat wala yaatalaat diine ñaareel ci pas-pasu Sëriñ Tuubaa kon bokk na ci ñi nga xam ne wala ak seen tey bokk na ci ñi nga xam ne moom lay faral di doxal baaraam ñoom bokk na ci ginnaaw ba nag bi mu si ñu mën a defee defoon ko moom mu nekk wala lii defoon si ak yenn sàmm nga xam ne balaa la yoo xam ne ñi mën a ñoo taxaw ñu moo la jox ay moom ñu bokk na ci ñi nga xam ne jàpp nañ seen carrière kon ñoom koy dalal bu baax a baax moo lay waxtaan nag ci lu ñuy wax ak charia wala xaqiqa mafhum mooy charia mooy lan buñ ci noppee ak lan mooy ay naka ay ñuy tëddee ci ma am bu noppee waxtaan ci ak xaqiqa mooy li nga xam ne moom la moom lañ koy wax ci ay bëri na ay saara ay balluwaay am naa li ma ñu tuddee incha allah da ngay jox moom am bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي أنزل عليه القرآن في هذا الشهر المبارك شهر رمضان المبارك وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهديه وخدمه إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd bi waaye di leen ndokkeel ci barab bu tedd bi ñu dajeeti nga xam ne yàgg nañ fi daje te ngeen baaxoo di fi daje mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoo fi woote lii ci liggéeyal sëriñ bi rek di ndokkeel ñëpp di nuyu ñëpp di sant ñëpp tey jiital ci ndokkeel gi nuyoo gi nag Cheikhna Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu wa nasara ba lim bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim mu taxaw ca bam ne coleet te ñu ànd ko moom di wax ne daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi leen di sant di ànd ak adduna bépp di leen sant ci seen taxawaay yu rafet yi ñuy def nga xam ne dañuy boole sonn di dundal ruu yi ak di daas xel yi waaye tamit di teral doomu aadama yi bu ñu wooree ba ngoon ci teraanga yoo xam ne yu yaatu yaatu la loolu nag bu ngeen ci dee sant dañ ci jiit la Sëriñ Aafiya al imam nga xam ne mooy jëwriñ ju mag yi nga xam ne moo ne ci kanam ànd ak mboolem mbokk yeeg taalibe yeeg ñu bëgg baax ñëpp kon ñu ngi leen di sant ci loolu taxawaay bu rafet boobu xam ne jullit yëpp ngeen koy defal waaye yoon yëpp ngeen koy defal
nii Serigne Cheikh naa waxee rek muy macha allah di ndaw loo xam ne ndaw lu bëggul xam-xam ñaan yàlla subhanahu wa taala gën ko dolli gën ko tawfeexal moo bokk ci ñi nga xam ne di fàggute ci Serigne Mourtala yi la jaar fii ci El Azhar Ndaam ba tey jii fii ak feneen ak fu bari bu fay mën a taxawe yi nga xam ne da koy taxawe tam mu am solo lool sëriñ bi amal solo lool yoon wi amal solo lool mbokki teer bi yëpp dinañ dégg lu bari ni ko sëñ Cheikh na waxe al-sharia wal xaqiqa muy ñaari baat yoo xam ne benn bi ñu bari xam nañ ko mu xaw a leer ci ñoom waaye beneen ci des mooy dikk nag di bëgg a aajowoo ak leeral mbokk yi tànnoon tomb bi nag di ñu ci waxtaan lool ñu bëgg a xam le rek ne al islaam mooy diine yàlla ji nga xam ne subhanahu wa taala moo ko tànn wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin diine ji laa tànn ci jaar ci yoonu mucc te da nga mucc waaye kooku ci bàyyi jaar feneen mucc di rek ngay dajeel mu wàcce ko jaarale ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jàngale ko xamle ko dund ko muy sunna bàyyi fi mbooloo moo xam ne lam doon wax ak di ko def ak di ko tasaare muy lislaam ci lañ nekk muy saxaaba yeeg taabiin yeeg salafu saalih ak ba fi nga koy waxee ci yéen kon bépp xam-xam wala bépp xalaat wala bépp yëg-yëg boo xam ne dellu na ci lislaam rek day mel ne ñu ngi dellu ci bi sallallahu alayhi wa sallam benn mu nekk ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko muy xadis wala saaba yi dund ko wala yonent bi dundoon ko ba tax xam-xam yooyu mën di dox ba mën a agsi waaye lislaam li muy yaatu ak li muy rëy nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tënkoon ci ñetti ponk yoo xam ne moom la ko yàlla xamal mooy lu ñu war a gëm ak lu ñu war a jëf ak li ñuy jëf nan lañ ko war a jëfee muy al iman wal islam wal ihsan loola xam ngeen ne xadiisu Seydina Umar ibn al-Xattaab bu siiw boobu nga xam ne moo ko solo woon ci sallallahu alayhi wa sallam benn bis yonent bi toog ak lu bari ci mbooloo mi benn jëm di jekki-jekki rek ñëw sol yére yu weex tàll moom ci boppam tamit doon ko góor yu lool yor jëm ju rafet ñëw daal di ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sukk ay tànkam ay bëti woom teg ko ci bëti woom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ko lan mooy lislaam iman lan mooy lislaam lan mooy ihsaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ca tontu barke tontu ba àgg ci ne ko bis penc kañ lay ñëw mu xamal ko nag bis penc moom mbirum yàlla subhanahu wa taala taniwu ko ci waaye ñett yi nga xam ne moom mooy lislaam mooy diine rek di li ñu war a gëm mu ne ko lu ñu war a gëm muy al imaanu billahi wa malaikati wa kutubi rusuli muy juróom benn yëpp yooyu nga xam ne moom la nit war a fas ci xolam mu ne ko loolu mooy mu ne ko waaw lislaam nag mooy lan mu ne ko lislaam moom mooy jëf yi boo xasee wax shahaadu an laa ilaaha illallah ñu ne jullee ngoog ñu ne woora ngoog ñu ne asaka ngoog ñu ne aja ngoog mu ne ko loolu mooy lislaam mënta ñàkk kon boo gëmee yàlla gëm yonent yi gëm ya ca aji yépp du doy rek nga ne gëm naa toog déedéet dañ naa la gëm nga ba noppi mu ne waaw ñu ne la yi nga war a jëf nag ñu ngi aw turam nag mooy lislaam bi bari nga gëm naa tàmbali di jëf yi nga war a jëf ñu la jëf yi mi daa am mu war a mel ndax yàlla bëggut ku defal kenn lenn di ko ca boole wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diina hunafaa jëf gi lu mu bari lu mu rëy lu mu mat balaa mën a mat fokk nga def ko ngir yàlla kese tax mooy al ihsaan loo tax ba mu koy lan mooy ihsaan mu ne ko an ta'budu llaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ihsaan mooy nga jaamu yàlla ci ndigal yi mu lay jox te boo koy def mel ne yàlla nga lay sëpp sam xel dellu ci yàlla ne lii may def moom laa koy defal su jubee xam na ko bu mejjee xam na ko
kon nag kooku naa ko bàyyi xel baax baax mu ne kon lépp loo mën a gëm lépp loo mën a jëf te jëfe woo ko nii lu la amale njariñ nam la war a amale njariñ mooy al iman wal islam wal ihsan kon xadis Seydina Omar boobu bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy laaj yonent bi di ko leerale noonu leen lu nekk wax ko mooy nangam ba mu jóg dem yonent bi ne saaba yi xam ngeen kooku ñu ne ko déedéet mu ne kooku de Jibril la daa am lu ko fi indi woon la ñëw woon di laaj ngir xam waaye yéen la bëggoon ngeen xam seen diine ba tax muy laaj yooyu ma di ko tontu bu ko defee yéen ngeen xamit seen xadis boobu ëmb na kon ak diin te mooy islam kon looloo tax alquran daal di ñëwaat gannaaw bi nag wàccee ne lislaam mat na sëkk al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina kon dara desatu ca gannaaw xadis boobu wala gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mat na loo ci gis rek loo gisaat lu mu mën di doon rek boo ko jeexee war nga ko faa gis boo ko gisul na xam ne li ci bokk muy bidaa waaye lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci diggante alquran ci diggante dundinam woowu diggante xaddi lim daan wax ba mu jeextaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci lim ci war a nekk dellu ila rafiqil a'la dellu ci yàlla mi nga xam ne subhanahu wa taala moo ko wàcce woon te yebaloon ko te yónni woon ko doon ko liggéey kon liggéeyam noppi na bisub liggéey noppi nag ba sont ba jeex da ngay dellu ci kële doon liggéeyloo ngir mu fay la mu delluwaat ila rabbil alamin waaye bàyyi na liggéey bi di lislaam mat sëkk mu teg ko ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon gannaaw ñi nga xam ne ñoo gëmoon mu saaba yi mu fi bàyyi woon ñoom it ñu sonn ba nga xam ne moo ñu war a ñoom itam ba seen àpp jeexee ñu dem jëli seenu pay bàyyi fi ñeneenaat waaye ci diggante boobu rek ñoom sahaaba yi ak ñi ci toppaatoon xam ngeen ni bind xewu doon ci jamono bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yonent bi bind xewul woon mooy tasaaru woon alquran ci ay yëf lañ ko bindoon ci ay bant ak yax ak yu demee noonu ak liñ mokkal gannaaw bi nga xam ne sahaaba yi des nañ ci ginnaaw bi sallallahu alayhi wasallam nag lañ def seen farlu bopp ba alquran ñu bind ko mu doon benn tax gannaaw bi ñu demee ba mu yàgg ci lañ def seen farlu bopp lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ daan wax ñu bind ko def ko ay tax li mu doon dundee ñu def ko noonu muy sunna ko kon ci seenu farlu ak xam ne diine dañ ko war a sàmm ak yàlla subhanahu wa ta'ala wax ne diine ji danaa ko sàmm te sàmm diine mooy sàmm alquran inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun kon ci la sàkki ñooñu sant ñooñu dooleel ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw ngir ñu mën a bind lépp loo xam ne bind ñu ko hadis daal di am yeneen am ñu àgg ci ne lii taxaw diine wala lii taxawu lislaam wala lii taxawu alquran karim ba tax ñu mën koo jàng duñ jaawale masque yi duñ ci juum duñ ci nangam loolu it dañ ko war a yittewoo kon mooy al alaat mooy jumtukaay yi nga xam ne ñoom ñu ne dimbali ci nga mën a sàmm alquran léegi naxu daal di am sarf am balaaga am maa ci doon yu dees yoo xam ne amul woon ci jamono yi sallallahu alayhi wa sallam nekkee même saxaaba yi sax amul woon waaye jamono dem na ba indi ko tamit te ñàkk te loolu it dañuy jàpp ne rek ci min waraxati an nubuwya al ilmiya ci sallallahu alayhi wa sallam la jógee rek fa lañ ko tam am ñoo xam ne yitte woon nañ nax ba def ci ay téere yoo xam ne danañ tax nga xàmmee masque bi fi ñu ko war a teg ci wuñu baat xam nga lu am solo ndax day sàmm diine day sàmm islam day sàmm alquran ñooñu ñu tudd leen ay nuxaat ñu liggéey ci wàllu grammaire ñii ñu tudd leen ay balaagiyoon ñu liggéey ci wàllu balaaga ay tur tàmbalee am yoo xam ne bu njëkk ay jullit lañ daan xam lan ca daan xam xanaa saxaaba lañ daan wax waaye léegi am na yeneen tur yu bees yoo xam ne li ko waral mooy xam yi ñu yëngu ak métier yi ñu féete woo moo tax ñu leen tudd ñenn ñi ñoom def seen gëstu yëpp ak seen xam-xam yëpp jëlee ko ci wàllu fiqh muy atte yi lislaam atte yi li yàlla digle te ñu war koo def nan lañ koy defee
nan lañ koy jubbantee ci juum amee ci si du bàkkaar ñooñu it ñu dina ngeen nga kon xaare leen foofu ñu tudde leen al fuqahaa am na ñoo xam ne langue bi ak wax ci liñ ñoom lañu sàmm moom lañu tuddee nu xaadi wala balaa bi ñu lay dem waaye yéen kon sàmm leen def am ñoo xam ne affaire pas-pas ak lépp jëm ci loolu moo leen jiite loolu muy al aqida tudd leen ulamaul kalaam wala mutakallim waaye am ñeneen ñoo xam ne it nag gis nañ ne doomu aadama li ko yor mooy jàngal ko waaye nag yar muy defar jubbanti mënta ñàkk fokk nag am ñoo xam ne dañuy féetewoo boobu am ñoo xam ne dañoo jëg ne ñun fi ñu bëgg a fas yéene féetewoo nag fas yéene sonn mooy fexe ba nit ki tàqalikoo bakkanam bànneexu bakkanam tàqalikoo ñu koy galgal ci àdduna tàqalikoo yu bare bari ba bakkanam mën a nekk zakiya qad aflaha man zakkaha ki texe mooy ki nga xam ne fexe na ba bakkanam set wecc ki li leen di dimbali nag ci bakkan yi set ci ay taq-taq ak ci nëx ñooñe tamit ci mbooloo moo xam ne mën ñoo ñàkk ndax doomu aadama néewaana mu ñàkk sikk fop am lu sikk su ne ci boppam soo xam ne dana ko bëgg a dindi te léeg-léeg dana néew doole ci dindil ko boppam mu wut ko ci dindi am ñoo xam ne dañoo laxasaayu ne noonu fi mu bëgg liggéeyee mooy dindi li ñu mel noonu ñaareel ñuy dind ay leeral ak i atte ak i doxin yoo xam ne képp koo xam ne dangaa bëgg a defar sa sikkës bopp wala dangaa bëgg a doxin nga xam ne moom la saxaaba yi doon dox mu gis sallallahu alayhi wa sallam gaaw a yegg lool gaaw a am lu baax lool nga mën caa jaar ñooñu kon dañuy tuddee ahlu tasawuf kon ñooy ak suufee mooy góor yàlla yi suufee ñoom ñoo doon féetewoo lépp lu jëm ci jubbanti nit defar bakkan tàggat nit lu muy def mu fexe ba mu doon ngir yàlla rek tax jikko yu bon yi nga xam ne day mën a gaara nit yu bare mu fexe ba nit ki faxasu ci nga xam ne lu muy def rek dana doon lu sell kon bu jikko yu bon yëpp dañee nag boobaa lay daal doog am solo ndax te mboolem lu yàlla subhanahu wa taala digle ci jëf yi ñuy jëf mooy julli yaag koor gaag aj gaag ak asaka yëpp am na lu subhanahu wa taala dëxëñ ca biir ne nit ki bu ko defee loolu la ci war a mën a fabi ci jikko ji rafet rek lay doon tàmbalee ko ci koor ji subhanahu wa taala dane farataal naa ci yéen koor yéen ñi gëm yàlla ñu wuyu mu ne farataal naa ci yéen koor nag bu ngeen ko defee ñi nga leen koy sante ak ñi ngeen ko war a defee moom bu ngeen ci jógee da ngeen am li ñuy wax taqwa kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun kon mu mel ne taqwa gay séenoo am ci siyaam bu ko defee mu saaf bi nag moom suuf yéen ñoom la ñuy xante woo mooy fexe ba mooy woor naa fexe ba li tax may woor ma am ko mooy taqwa loolu rek la ñuy teg seen bët moom la ñuy teg seen bët kon seen liggéey bu jafe la ndax day liggéey boo xam ne ajuwul ci jëmmi doomu aadama yi jëfi doomu aadama waaye mi ngi aju ci xol jawaarix yi li muy yëf ci kaw dana mën naa wuuteeg la ci biir xol ñoom nag la ñuy wax dañoo war a fexe ba li jawaarix yi cër yi di def mu doon lu dëppoo li ci biir xol nga xam ne xol bi mooy moteur bi nga xam ne mooy daw bu dawee feeñ ci cër yi différence bu am seen diggante kon loolu tax seen liggéey ñoom mu toog soow yi moom ak seen dawru ñu doon dawru bu diis a diis boo xam ne ñu bare ci borom xam-xam yi ak nit yàlla ni di borom xam-xam yi kon taxul woo ñu jëm fa waaw ñoom ñëpp a jëm nag loolu tax seen mas'uliya bi kon léegi nañ fi kuy liggéey ci wala kuy liggéey ci xadis ñu ne kooku mu xadis la kuy liggéey ci fiq ñu ne faqih la ñu liggéey ci tasaw mu ne suufi la kon da ay tur la yoo xam ne gannaaw bi la ñëw kon bul ne tasaw kat wala suufi kat amuloon ci jamono yi sallallahu alayhi wasallam déedéet amoon na mbu mi ko solal daa bokkut ak mbu mu soloon booba ak ihsaan mbubb mu ñu wax il ihsaan la soloon bañ demee ba jëmi jamono mu war a sol meneen mbubb moo xam ne day dëppoog jamono jëppoog jamonoom jëppoog nit ñi te doog a dul tasawuf kon tasawuf moom mosu koy jóg ndaxte mooy ak ihsaan te sallallahu alayhi wasallam jàngale woon
kon tur yooyu loolu lañ ci loolu taxoon ñu di ko boo demee ci alquran yi da nga gis ay nit ay jullit yoo xam ne am nañ lu ñu ràññi ko wa saabiquuna al awwaluun min al muhaajiriin wal ansaar saabiquun ñu jiitu ay jullit lañ waaye subhaanahu wa taala tuddal leen wutal leen aw tur foofu nañ ñu jiitu woon ñi des ci yoon yàlla mu ne ashuhadaa ñi nga xam ne dañoo sahid ñi nga xam ne yàlla daa def subhaanahu wa taala ñor leen ñu fonk ñu sonn ci jaamu yàlla lool ba noppi woyof mu tudd leen almuxbitiin wala siddiqiin ba tey fële yëpp ay tur la wala ak i dàkkental yu rot ci alquran yoo xam ne amoon na ci jéem yi salaatu loolee day tegtale ne rek ne gannaaw bi loo gisaat mu di aw tur xamal ne jëmm jaa ngi woon ci biir alquran jëmm jaa ngi woon ci biir sunna jëmm jaa ngi woon ci jamono yi salaatu salaam waaye nag tur bu bees la amaat boo xam ne xëy na bokkut ak bañ ko xamoon wala amu woon kon mujaahadatu nafs muy jihaad ak bakkan ak yar nit ki ak defar nit ki lu jafe-jafe la sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne boo jógee ca xeex ba daa waxoon ne jógee nañ ci jihaad ju mag ji ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji jihaad ju mag ji mooy jihaadu nafs kenn ku ne yaa koy defal sa bopp ak say pexe tey du jeex mukk jihaad jële moom jeex na waaye jihaad yi nga xam ne du jeex mukk te kenn ku nekk yaa ko war a jël engagement sa bopp mooy jihaad ak sa bakkan kon day mel ne foofu la ñuy agsee ci koo xam ne nag nee na cëpp ci géew bi muy at tasawuf ñu siiw ñu xam ko ci jamono ñenn ñi naan bokku ci islam ñenn ñi di ci wax te ndekk ci wuti mooy jawharul islam mooy dëgg lislaam ndax li ngay jëf li nga gëm te di ko jëf nga jëf ko te yàlla kese tax loolu rek la yàlla subhanahu wa taala mooy ixlaas ndekk wuti loolu tasawuf moo koy xamal kon ñi ci yàlla yi nga xam ne yàlla baaxoon leen ñi ngi xeñtu loolu moom lañ tuddee ay mustawfiin xam ngeen ne fi njëkk a sonn ci loolu tàmbali koo taxdiid ak di ca wax ak di ca waare benn nit yàlla bu mag bu ñuy wax Sunuunul Masri siiw la xam ne mi ngi fi woon ci alqarn ath-thalith al-hijri dafa nekkoon moom it yàlla atte woon na dongob imaam Malik la woon radiyallahu taala anhu Sunuunul Masri moom moo jiitu ci jëkk di tàmbale ci théoriser tasawuf ak di ko leeral ak di ko jàngale ak di ko doxe gannaaw bi nag ña ca topp ba imaamul Junayd di ñëw ba ni ñexee ci imaamul Ghazali nga xam ne ñoo ñu siiw lañ ndax dégg ngeen ni ko leen sëriñ di ko sëriñ bi cité ci bare ñoo ñëpp doog a ñëw moom it ci alxarn ar-rabi' thalith al-hijri jëm daal di jëri def ne woon moom imaamul Junayd ñooñu ñëpp doon ñoo xam ne dañ koy kàngam yi nga xam ne ñoo tàmbali woon nag di jéem a leeral tasawuf mooy lan Zaruq imaam Zaruq moom it ci mag ñooñu la mooy wax mu ne tasawuf day nit ñi xamlee nañ ko nu ne ulama tasawuf xamlee nañ ko nu ne taarif nañ ko wet gu ne ci anam gu ne kenn ku nekk na nga ko gisee ak kenn ku ne na nga ko dunde ndaxte moom ñu ëpp ci tasawuf ay yëg-yëg la ay mawaajib la ñu ak azwaaq bu ko defee kenn ku ne nag zawq ba ak xaal ba nga toll léeg-léeg booy taarif tasawuf noonu nga koy taarif loolu tax taarifaat tasawuf xam le gi ñu ko définir def baree bari ba wax nañ ne ëpp na alfay bi sëñ bi di ko wax ci masaali ni ëpp na junni yëpp waaye nag boo leen tënkoon ba tënk leen ñi ngi daje ci benn tomb rek mooy sidqu tawajjuh ila allahi taala ak tasawufu sidqu tawajjuh ila allahi taala mooy nit ki jëm ci yàlla te dëggu ci jëm ci yàlla xam ne ci yàlla la nit ki di delluwaat mu fay ko la mu ko war a fay ngërëmam it la war a sàkku ci lépp léegi nag nan lañ dëggoo ci loolu ñun ñëpp maase nañ ci temps yu fari loolu tasawuf daal mënta weesu lu dul sidqu tawajjuh ila allahi subhanahu wa taala looloo tax
taarifaat yi ñu ko taarif bari lool ñenn ñi xam nga boo dee ci masaalik li ko sëñ bi wax ñenn nee nañ ñenn ñi dañ naan saff la dellu ak safu li muy firi mooy ab rang ak sàppe ñu ne li tax ñu delloo baati kooku mooy ñii ne ci tasawuf mooy mbooloo moo xam ne ñooy sàkk si njëkk ci kanam yàlla njëkk ci kanam yàlla ci lan ci seen yitte ju kawe njëkk ci kanam yàlla ci lan ak ci bëgg yàlla subhanahu wa taala seen yitte kawe na ba tax na ñoom ñooy sàkk si njëkk taxaw ci kanam yàlla subhanahu wa taala sëriñ bi ne am na ñoo xam ne dañ ne foofu la baat bi dellu muy as-saf ñenn ñi ne ci jamono yi sallallahu alayhi wa sallam am na mbooloo moo xam ne dañoo newoon ci masjidu nabawi ñoom nekk fa rek ndeysaan i'tikaaf foofu daanaka te ñu foofu di jàng ak a jaam yàlla rek lañ fa nekk woon ab roq noonu ñu ne ñii day couleur room la ñii ñoo ñan ñu ne ñii ñooy am lu suuf fa ñooy waa roq si mu ne am na ñoo xam ne dañ ne mutu sow yi foofu dañoo nuróo ñooñu aw doxin moo tax kon baatu façon jiw foofu ñenn ñi ne sifa la jóge sifa mooy safatul xalq melokaan nañ melokaan yoo xam ne moo tax ñu doon tànnee fi moo tax ñu ne am tasawuf ci ñu mujj am koo xam ne dane tasawuf daa jël baatu tasawuf di ko xar ko muy taa ak sood ak waaw ak fa mu ne taa gi daal mën naa ji dégg ne tawba mu ta sooy fokk mu dëkke tuub dëgg la ndax de ak tawba mooy awalu marhamil marahil tasawuf mooy tuub mu ne taa gi daal man dégg naa ji ne daal lay tegtale ne tasawuf daal mooy tuub ñu ne ko saat gi nag mu ne saat gi mooy astafa boo saxee ci tuub ba mu yàgg da ngay sell sa xol day sell say bakkaar set ñu ne ko waaw gi nag mu ne waaw gi mooy al wilaaya mooy féetewoo yàlla inna waliya allahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin boo féetewoo yàlla féetewoo mooy waliyu ba feneen wax ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wa la hum yahzanun alladina amanu wa kanu yattaqun amanu wa kaanu yattaqun fa lañ féetewoo yàlla ñëw wëlbatiku moom itam yatawalla amrahum wa yatawalla kon nee na boo saxee ci taw bu yàggee ba yàgg sa xol day set ci bàkkaar set ci lépp loolu boo ko defee nag lii ñëw mooy alwilaaya yi di ko wax ëllëg mu ne ko faagi nag mooy faagi booy alfanaa fillah mooy da ngay dem ba yàlla rek lay ñor yàlla rek moo la ñor amatul leneen lu lay ñor amatul leneen lu lay sax am na koo xam ne noonu la ko tase muy am solo waaye li am solo ba am solo mooy daal ni ko sëriñ bi wax ne taarifaat yi ñu wax bari na lool benn waykat di wax ne tanazaa annaasu fi suufi waxtalafu wa dannahu albaadu mushtaqan min assuufi ولست أمنح هذا الاسم غير فتى سفاف صوفي حتى سمي صوفي dana waykat moo wax la ne nit ñi daal seen wuute bari na ci tasawuf waaye man daal li ma gis te gis ko mooy képp koo xam ne xolam set na mën nañ ko tudde suuf ki xolam set tamit mooy ki nga xam ne day doon soppe bi yàlla kon moom noonu la ko taarife kon taarifaat yi yëpp day tegtale rek am solo tasawuf am solo nga xam ne mooy jawharul islam mooy lépp kon moom noonu ñu ko wax kon ñu jóge ci xadis boobu rek kon dañu daal di ne comme ni xadis jóge ci ni sunna jóge ci sallallahu alayhi wa sallam alquran tamit jóge ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tas noonu rek la def tasawuf tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge te li ko waraloon te waral ko mooy jamono yooyu xam ngeen ne jamono dem na ba soppi nit bi dem na saxaaba yi dem na taabiin yi dem na adduna tàmbali naa jaxasoo adduna tàmbali naa laal ñi nga xam ne mooy jullit yi kenn ku ne soxla lu la delloo ci yàlla Ibnu Xaldun loolu lay wax dane tasawuf bi ko jur mooy situation yi amoon nga xam ne ci jamono yooyu adduna dafa tàmbali woon di soppi lu bari ci jullit yi ba seeni doxin yañu waroon a dox ci yàlla doxee ko loolu moo ko jur nee na nag alxarn athani hijri la
xalaat boobu ak yëg-yëg yu tàmbalee feeñ ñun ñëpp daal di koy kon génn alkitaab wa sunna génn jàngale yéen bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñu bëgg a xam ba xam nag moom li fiq di baaxoo naan lii farata la ak lii luy sopp la ak lii nangam la ban àtte la war a am kon ginnaaw nii la demee ñu ne fardu ayni la ama tasawuf fardu ayni la del Ghazali loolu sëriñ bi wax ñooñu may fardu ayni la ndax li tax nit ki day am yu mu bëgg a dindi ci boppam ci ay sikk yoo xam ne fokk mu war a dañ ngir mu mën a doon julli dëgg te ki ko ci mën a dimbali mooy tasawuf ki ko ci mën a dimbali mooy tasawuf ndax ku dul anbiyaa yi ak mursalin ñàkk si ndax ñoom maasumiin lañ al anbiyaa wal mursalin dañ yàlla dañ ne fa ne isma léegi isma boobu nag ku ko amul fokk rek da nga aajowoo tasawuf ndax yenn naan yi nga xam ne mooy nekk ci yow ci ay sikk ak jikko yu baaxut moo mën a dañ kon loolu tax imaam Ghazali radiyallahu taala anhu sëriñ bi nee na imaam Ghazali nee na al tasawufu fardu ayn mënta ñàkk ndax kenn ku nekk am na loo xam ne sikk su ne ci yow wala jikko ju baaxut ne ci yow yoo bëgg a dindi tëkk li ci dimbali mooy ñoom tasawuf loolu tax imaam Junayd ne nun de buñ xamoon ci ron asamaan si xam-xam bu gën a tedd xam-xam bii nu nekk ànd jeeg suñu taalibe yi muy tasawuf kon danañ ko fi ñukk taw waaye xamuñu xam-xam bu gën a tedd ci xam-xamu imaam Junayd di waxe woon loolu imaam Zaruqi moom it ne moom daal gis na ne tasawuf moom ni mu ko mën a misaale rek mooy ruum diine xam ngeen ni jëmm buñ ko dee wax ruu la ak yaramu kese du am solo ruux kese it mënta dem te wëcc ci yaram mu ne daal ak tasawuf mooy ruuxul islam mooy ruuxul islam boo yoree jëmm nag te jëmm ji amut wurus la amal njëriñ boo yoroon appareil te appareil bi amut batterie amut piche amut réseau amut nangam du la am ak xott rek la du la jëriñ dara kon fokk da ngay am appareil muy jëmm ji mu am ruu gi muy réseau beeg batterie beeg tonalité beeg yu yëpp ba doog a mën a am ne am na appareil doomu aadama yi noonu la rek waaw du xott yaram bi rek gis ngeen ko moom min at-turaabi ila at-turaab amul solo waaye li am solo mooy ruu kon nag ruu ak yaram bi mënuñu tàqali ko kon imaam Zaruq moom noonu la ko tuddee gis na ne daal ak tasawuf mooy ruuxul islam mooy ruuxul diin kon mu jeex kon mu ngi si ko bañ yittewoo te sallallahu alayhi wa sallam Jibril ba mu ñëwee indil ko iman moomee ak islam moomee ak ihsaan gis ngeen ne firi te mooy ak tasawuf kon lu am solo nga noonu boo delloo ci alquran foo gis muy woote ci ixlaas foo gis muy woote ci zuhdu foo gis muy woote ci deme noonu xamal ne tasawuf la ñu ji ko waxu nañu ay bi sànq ne wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisiina yàlla dañoo digal ñu jaamu ko waaye jaamu gi nañ ko teg ci sellal ko def ko rek moom rek tax moom yàlla subhanahu wa taala mooy tax mu amal la njëriñ wax na it ne yàlla tere na leen yu ban yi qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan lépp lu bon yàlla tere na ko yu bon yi nag da ci am yoo xam ne yu fees la ne ci bitti am yoo xam ne ci biir lay nekk doo ca mën a teg sa baat lu mel ne rey nit lu fees la lu mel ne naan lu fees la lu mel ne njaalo lu fees la yooyu mooy yu yàlla tere tam baax nekk baax nga xam ne loolu sharia moo koy àtte waaye am na yeneen yu des nag ci biir lu mel ne xasadu muy kañaan lu mel ne xeqd bañ nit waaw lu mel ne rëy lu mel ne naw sa jëf yooyu ay jëf lañ yoo xam ne ay jikko lañ yoo xam ne ay ñaaw jëf lañ yoo xam ne fawaahish baatina yu nëbb la yoo xam ne ci xol lay nekk bi kon bi yàlla ñëwee nag ne tere naa yu fes yi tere naa yu nëbb yi
mu soy fo ne ni ñëpp ne daal yu nëbb yi mooy jikko yooyu nga xam ne mënta ñàkk ndax yàlla kat subhanahu wa taala bi yónnee yonent bi tëggewu ko lenn tëggewu ko mën a julli tëggewu ko mën a woor tëggewu ko waaye li mu ko taggee mooy jikko yu rafet góorgóorlu gum góorgóorlu ci jikko yu rafet ba àgg fi xam ne kenn ak loolu wa innaka la ala xuluqin azim te yooyu ñuy wax yëpp moo dàqoon ci jikko yu rafet kon alquran feese naag yooyu del kon lépp loo xam ne jikko yooyu da cee dugg jëf yi lu mu bari bari mën na koo yàq ci sunna tamit bu jël ci sunna sallallahu alayhi wa sallam dañuy gis ne moom itam feddi leen lu mel noonu wax ne yàlla subhanahu wa taala du nangu jëfi jaam ji lu dul loo xam ne da koo jëf tam sell inna allaha taala la yaqbalu min al amali illa ma kaana lahu xaalisan wabtugiya bihi wajha li ñu ko jëfal moom yàlla kese te roxuñu ci kenn roxuñu ci leen nee na loolu lay nangu waaye lu dul loolu yàlla subhanahu wa taala du jàng soxla mu wax ci beneen hadiis tamit ne léeg-léeg day nit mën a jaare ci am jikko yu rafet ba àgg foo xam ne ki nga xam ne dafa sàggane woon jikko yu rafet te góorgóorlu ci yi nga xam ne mooy digle yi ci kaw koor geeg julli yeeg yu demee noonu mu sonn ci lool waaye nag sàggane ni jikko yu rafet ndax am na ay yëf yoo xam ne dugg na ko nee na kooku fi mën a àgg ci jikkoom ji rafet ñëlee nga xam ne dañoo sàggane jikko ji rafet te tërkiis ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yu kaw yi rek nee na kële moo ëpp doole foofu moo ko loo tax man inna rajula la yablugh bi husni al-xuluqi darajata as-saa'imi al-qaa'im ndax jikko ji rafet tool noonu ak hadiis yu bare yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam naan laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabii'u ba'dukum ala bay'i ba'd wa kuunu ibaadallahi ixwaana muy hadiis bu gudd yonent bi di ci wax ne yéeneente leen lu baax bu kenn soxale moroomam bu kenn bañanteeg moroomam bu leen fañante lu nit yittewoo mu xam ne yitteem la ba teg ca loxoom buñ ko jëf bu ko jéem a def muy sa yitte lu nit yittewoo ba am ko teg ca loxoom di ko wut wala mu am ko ba noppi bul ñëw yow it ca teg sa loxo ngir jël ko ci moom wala yéen ba'dukum ala ba'd waaye nekk leen daal mel ni ñoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay ndax jullit kat jullit rek mooy bokkam du ko toraxal du ko tooñ du ko xeeb du ko sàggane daal di yéen sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax yooyu ba noppi nag bëlbël ne attaqwa haahuna fii la ragal yàlla nekk ci dënn mooy xol kon day wane ni jikko yooyu nga xam ne gëm du ni ci tànk du ni ci bopp waaye ci xol lay nekk sallallahu alayhi wa sallam ashara 3 maratin ila sadri ila qalbi fa yaqulu haahuna taqwa haahuna taqwa kon loolu la muy tegtale ne ay jikko boobu yooyu yoo xam ne taxaw ci mu dañ jullit bu nekk war na ko def mu yitteel te li ko mën a may mooy ñu jéem a xeñtu ak tënku ak gëstu loolu ñor tasawuf ndax moo ko ci wa ajmaa al ulama ala anna hadihi al afat xalbi min al kabair mboolem borom xam-xam yi tamit ñëpp d'accord nañ ci ne yooyu ñu tudd yëpp ay kabira lañ jikko la yoo xam ne bàkkaar yu mag la yoo xam ne nit ki daa war a fexe tàqali ko moom daa war a fexe sorenteeg moom bu tàqali ko moom rek yeneen yi nga xam ne mooy safaan bi yi nga xam ne mooy yu baax yi mooy daal di ñëw gisaal looloo tax Muhyiddin Ibn al-Arabi di wax ne moom tasawuf daa jàpp ne muy jikko ju baax ak tasawufu xuluqun fa man zaada alayka fi tasawufi fi lxuluqi faqad zaada alayka fi mu ne tasawuf daal Ibn Arabi nee na moom daa jàpp ne mooy jikko képp koo xam ne moo la gën a rafet jikko moo la gën a dëgg ci tasawuf wala moo la gën a xamante tasawuf kon jikko yaa ngoo kon
kon daal ci tënk ci loolu mën nañoo wax ne tasawuf lu ñuy gëm la waaye jikko la ji ñuy doxe waaye jihaad ak sa bakkan la waaye di dox di tasaare lu baax koo mën a jëm la wal takun minkum ummatun yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar kon aqida wa xuluq wa jihaad wa da'wa ñetti fondement yi am tamit wax nañ ko sànq mooy al iman wal islam wal ihsan li ko tax a jógit mooy nit ki na tàqalikoog mboolem jikko yu bon yi bu tàqalikoog jikko yu baaxut yi la cay tegu mooy mu taqoog jikko yu baax yi ñaar yooyu rek nag bu loolu amee ba loolu am nag yàlla subhanahu wa taala dafay daal di def ak xejjam mu doon koo xam ne xolam day leer xikam mën a génn ci moom yu bare bari mën a génn ci moom loolu la mu soyfu ni di wax ci seen ñetti baat yooyu at tajliya at taxliya wa taxliya wa tajliya ñetti baat la yoo xam ne mën nga ne mooy tasawuf taxliya mooy dañuy jihaad ak sa bopp da ngay jihaad ak sa bopp ànd ak sa sëriñ mu di la faxasle mbooleem jikko yu bon yi ba mu jeex bu jikko yi bon yi jeexee rek la cay topp mooy jikko yu rafet yi ngay daal di takkaayoo boo takkaayoo jikko yu rafet yi nga xam ne asbaxta qariban min allah subhanahu wa taala sa dara laaleetu daray keneen ku dul yàlla boobaa nag yàlla subhanahu wa taala di def mboolem jikko yu baax yi ak melokaan yu baax yi di feeñ ci yow ba tax xekkam yi di ñëw nga mën a wax loo xam ne xekkama la ku di xam ne lii lu ñu yëg ci téere wala lu mu jàng wala lu mu doon waaye lu ko yàlla xamal loolu te ilhamaat yi ñëw asrar al ilmu laduni yi ñëw yëpp foofu lay mën a jóg waaye nag li koy jiitu te jiitu ko mooy ndax balañ caa mën a def lu sell lu baax dañ koy raxas mu set yàlla subhanahu wa taala du jël ay secret ak i xam-xam yu am solo yooyu nga xam ne ci gaa yi baaxee la ko daa def di ko def ci ndab lu seddu moo tax taxliya mooy jiitu boobaa taxliya ñëw boobaa tajliya daal di ñëw te moo di yàlla subhanahu wa taala baaxee la ñu lay baaxee mooy infijaaru yanaabi xikmati fil qalb bu ko defee bu àggee foofu nag yàlla rek da koy ñor lépp lu muy defit yàlla rek da jëy séet ci kaw nag taxoo ga muy taxoog alquran taxoo ga muy taxoog sunna taxoo ga muy taxoo lu baax ndax rawante bi mi ngi ci nawaafilu xëy ndollal yi waaye yéenu yàlla gàcc nga xam ne moom amoo ci gudd sañoo ko bañ a def muy furuudul ayn loolu rawante niw li ma lay rawe kay mooy julli naa sama farata ba noppi nag yeneen yema ciy teg ci julli yoo xam ne maa ko cay def min baabi maqaamil ihsaan def li la war ba noppi tegaat ci yeneen loo xam ne teguñu lu ko waaye nag ci biir liñ la teg la loolu du doon bida waaw waaye nag bu fekkoon ne liñ la tefloo da nga koo def ba noppi nag defaat ci seneen sa yëfi bopp yoo xam ne jugiwut ci liñ la def loo loolu bidaa lay doon ab sosoy doon du baax waaye liñ la def loo nga ko def ba noppi nag jëlaat ci leneen loo xam ne ci nga koy defaat da nga ko ci dolli te tënk loolu mooy nawaafilul xayr foofu la rawante kon gaa yu baax yi fi ñu rawante mooy nawaafilul xayr te nawaafilul xayr xam ngeen ne xel ne bakkan moom la mu gën a yomb rek lay gën a bëgg kon kooku mu jaahadu nafs lay laaj moo tax bu demee ci kutu tasawuf yu bëree bëri nag dañuy gis di gis ci seen téere yi léeg-léeg ñu tudd kalimatu sharia léeg-léeg ñu tudd kalimatu xaqiqa léeg-léeg ñu wax fi sharia léeg-léeg ñu wax fi xaqiqa am ñoo xam ne danaan diw nitu xaqiqa la am ñenn ñoo wax naa diw nitu sharia la kon nag daa mel ne naan foofu la dañuy accès ci jéem a leeral nag baat yooyu nga xam ne yu siiw la te déggin yi ko nit ñi dégg léeg-léeg xañ na mën naa doon noonu wala xañ na mën naa bañ a doon noonu waaye lépp rek bu delluwaatee ci mbindi gaa yu baax yi ak niñ ko dundee niñ ko leeral dana leer ci ñun loolu bu ko defee buñ ci jógee nag loolu ab tame lay doon boo xam ne mën nga koo yor yow loo gis wala lu ñuy wax ci sharia wala lu ñuy wax ci xaqiqa nga yor sa tame ko ci waaw bu jàllee nga xam ne loolu nangu na
waaye boo ko ci tamee jëllut nga xam ne loolu da nga ko war a sànni ji ci sën bët te loolu xam ne lu tasawuf du xaqiqa du sharia kon tasawuf noonu ñu ko waxee mooy dëgg-dëgg lislaam kon baatu sharia bu ñu ko waxee ci tasawuf wala bu ñu waxee ci lislaam mooy lislaam dafa am ay atte am ay digle am ay tere yoo xam ne dañ caa mën a teg sa baaraam ni bii ak bii ak bii ak bii mooy farata jëm yëpp ak yi demee noonu loolu lañ faral di baaxoo xam ci sharia ñu jullee woor ak natt asaka def yu baax yooyu loolu ñaari moom lañ gën a xam ci sharia lépp lu ci aju rek mooy ahkaam yi nga xam ne yàlla dañu ko togg nenu nañ ko def waaye nag mu aju ci lu ñëpp di mën a teg seen bët loolu mooy sharia waaye loola buñ ko waxee noonu kon lii ëpp ci nit ñi fiq lañ koy wax loo tax sharia léeg-léeg mu firi fiq léeg-léeg mu firi fiq waaye jëf yi nit ki war a def xam ngeen ne jëf yi biir la ak jëf yi bitti mooy loolu am na jëf yi biir ñu ne jëf yi biir yi kon moom la ñuy tudde tasawuf wala ñu tudde ko xaqiqa mooy tasawuf wala xaqiqa ndax leen lu ci nekk ab xaaj la ci diine day mel da nga ko ne tàcc ci digg bi diine moom lenn rek la al islaamu lenn rek la boo ko xaajee ci digg bi nag yii amal zahira lañ yii amal batina te leen lu nekk yàlla du la ko def loolu jëf yu ci nekk nag wala jikko ji ahkaam yu ci nekk nag wala ndigal yu ci nekk nag am ku ñëw di la ko àtteel ak di la ko tenq di la ko leeral ak di la ko xamal ñu ne al ahkaam al zahira di feeñ moom na fekk ñëw di ko àtte ak lépp li ci àtte ñu ne baatina ñu ne kon na ko tasawuf di ñëw di àtte ak di ko leeral ak di ko jàng waaye ñoom ñëpp gis ngeen ci genn jëmm ji la muy al islam kon fii ñu ne xaqiqa day ne fee sharia ne fee dana gën a leer ci biir wax ndax xam ngeen ne taklif mu di togg jëf yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko aj ci xol ci xol la ko yàlla aj waaye aju ko ci cër ndax bu ko ajoon ci cër nit gone dana am juróom-ñaari at wala juróomi at cëram yëpp mat kon ñu naa kon da ngaa war a woor force da ngaa war a julli force la te fekk booba taklif ko ndax kon taklif aju kon ci ay jawaare waaye ci xol la ko yàlla teg bu doonee ba doon mag mu kàllaf ñu ne waaw loolu xolo koy firndeel am xelam ne fi waaw xolo koy firndeel kon manaatu taklif huwa al qalb wa laysa al jawaarih wa laysa al jawaarih kon fooro lépp lu xam ne xol am na ca yoon am solo loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xol mooy lépp ci doomu aadama am na morso wu ne ci moom bu baaxee lépp baax waaye bu jëgut dara du baax daan ñu ma loolu mooy xol yàlla subhanahu wa taala gis ngeen bi muy tàgg ñi nga xam ne ñoom ñu la seen mbir baax ëllëg it la ne ñi seen mbir baax ëllëg daal mooy ñi nga xam ne bañ delloo ci yàlla subhanahu wa taala seen xol set na weñ yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim أهلا بالبعثة المصرية أهلا لكم في هذا الرحاب الطاهر بجوار خديم رسول الله وصحابته وأحبائه أهلا وسهلا فهؤلاء هم المبعوثين من الأثر الذين كانوا مع الشيخ مرتضى لأكثر من 40 سنة وهم ينزلون على هذه البقعة المباركة ويساهمون فيما فيه الرشد والهدى والتقى والرشاد لأهل هذا البلد شكرا لكم أهلا وسهلا بكم شرفتمونا إن شاء الله kon taklif manaatu taklif mooy xol kon xol noonu la amee doole kon jépp loo xam ne xol a koy liggéey wala am na relation xol rek daa mat a fonk lool ñu jóon nañ sànq ne mboolem jaam yàlla yi nga xam ne moom yàlla digle subhanahu wa taala am na lu teg ca mujj jone loola mu mel ne loola tax mu digle ko koor taqwa bu dee aj jikko ji rafet bu dee azaka ba tey génn ci nay ak bëgg gi ak yu demee noonu moo tax
loo tax mu ne bu dee julli mboolem lu ñaaw ak lu bon ak yu demee noonu inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wala amal looloo tax jullee jóg ko mu ne nga ne ko zaka mu ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha tazkiyatu nafs wa taharatu qalb nga ne ko aj mu ne laa rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxaj jikko ju rafet nga ko war a yóbbaale moom nga ko war a jële boo del si itam tëyee ko dund ak moom kon mboolem farata yooyu yàlla subhanahu wa taala farataal jikko mooy daana ji li mu gën la nga ca war a am te muy jikko ju rafet kon yi yàlla digle am na ci yu feeñ am na ci yu nëbb yi feeñ loolu la sharia ñëw di ko leeral ak di ko traité ak di ko sàmm yi nëbb nag moom la tasawuf ñëw di ko leeral moom it ak di ko traité ak di ko sàmm te moom lañu gën a xam ci tur boobu ñu wax al xaqiqa nga xam ne lépp jënd jëmmi doomu aadama xam ngeen ne bu taxawee ni ci sa kanam man nga koo melal ne daa am taxawaay daa góor yi daa def nii daa def nii daa def ne lépp ci kaw waaye nag bu melee noonu ba noppi nag nekkee am na yu ne mu gag moom ci biir day jël yëfi jàmbur dafa nay dafa rëy dafa bëgge dafa nangam yooyu mënoo koo xam te moona ci moom la nekk ci jënn jëmm ji rek la nekk kon les zaahira nii wax kon sharia yow mën naa dégg ci wet boobu bu ko defee aqidata xaqiqata nga jóg kon dañuy gis ne kon xaqiqa ak sharia mel ni mbir la mi ngi mel ni ab seetu benn côté bi nekk wet gi côté bi nekk lépp benn seetu bi la rek genn jëmm la waaye nag daa ñaari waj fa bu nekk mënu koo ñàkk kon duñ tàqalikoo ñoom ñaar mënuñ ñoo tàqalikoo danañ indi misaal insha allah taala ci kanam ndax mu gën a leer kon loolu tax am kuy wax ne sharia daa uslub min asalibi suluukil xuluqi sharia daa mën nañ koo tudde aw doxiin woo xam ne day mënta ñàkk ba noppi day ànd ak jikko ju rafet kon xam nga xaqiqa dugg na ci biir nga teg ko ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci farata yi nga xam ne moom la yàlla gàcc ci yow nga di ko def ba dolli ca ay ndollat muy nawaafil xëyr yooyu ngir nga def ko te yaakaar ne yël ëllëg yàlla subhanahu wa taala dana la ci fay yaakaar ci itam gën a jege yàlla subhanahu wa taala kon day mel ne kon sharia mënta ñàkk ci biiram xaqiqa te mooy la tasawuf nga di ko xaqiqa nag moom ginnaaw moom moo gën a kii moo gën a jafee xam te moo gën a indi coow li nu ko mutasawwif yi daan tudde ñoom ñu ne daal mutasawwif yi dañ daan wax ne xaqiqa mooy al maana al baatin mooy li nëbb nga xam ne atte yu nëbb moo koy atte te day aju ci xol ak biir nit loolu lañ koy tudde hiya al maana al baatin al mustatir wara al sharia sharia ngi nii waaye sharia ko ëmb waaye nag ay yu nëbb la yoo xam ne da ngay yëkkati sharia doo ko mën a gis sharia da koo muur da nga koy yëkkati doo ko mën mu doon ay mandarga yoo xam ne nee na li ëpp ci xol la gën a aju waaye aju ci cër nee na xaqiqa moomu tamit dox ko ak xam ko ak bàyyi ko xel mooy tax yàlla subhanahu wa taala di jël ay secret di ko def ci doomu aadama nee na mooy tax tamit yàlla subhanahu wa taala seetal jaam bi ba boole ko ci xejjam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu taala anhu mooy wax ji nee na kullu xaqiqatin laa tashhadu laha sharia fa hiya zandaqa طر إلى الحق بجناحي الكتاب والسنة ادخل عليه ويدك في يد الرسول صلى الله عليه وسلم هذا الكلام كلام الإمام شيخ عبد القادر الجيلاني képp koo xam ne danaan xaqiiqa lay dund ba noppi bëgg a sànni fële sharia Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na kooku sindiq la
mooy li ne ci li muy wane ci kaw bokkut ak li ne ci biir naafiq nee na kooku ay jëfam yàlla subhanahu wa taala jëfi naafiq la ko jàpp ndaxte mënoo ne damay dund xaqiqa te dundoo sharia mënoo ne li yàlla subhanahu wa taala bëgg ci xaj mooy nga am fa jikko yu rafet mel nii ma ne kon ñaa fexe ba am jikko yu rafet rek te bañ a aji kon aji amul solo bi ñu ne la julli day tax kat fahsha yi jikko yu ñaaw yi ak jëf yu bon yi day tax nga tàqali ko moom loolu Alxuraan wax ci suñu jug aaya nga ne man mën na maa fexe ba tàqali ko yooyu te duma julli ñu ne la ak siyaam nga ne mën na maa fexe ba ak ji taqwa te duma woor yu mel noonu loolu mooy sànni fële sharia te yaakaar ne mën ngaa dund xaq Cheikh Abdou Khadir Diagne nee na loolu mënta nekk kooku boo def zindiq lañ lay jàpp da ngay boole ñaar yëpp ndax wax naa ne sharia xaqiqa mi ngi nëbbu ci gannaaw xaqiqa waaw xaqiqa mi ngi nëbbu ci gannaaw sharia boo yëg bala ngaa gis xaqiqa da ngay yëkkati sharia da ngay dox sharia ba teg ko fee ci wet ga xaqiqa dooga mën a jàll ñoom ñaar ñooy ànd mënuñoo dem kon hada kalaam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wa qaala aydan Cheikh Abdou Khadir Jeylaani hada ne tarku al-ibaadaat al-mafruuda zandaqa wa irtikaabu al-mahzuuraati ma'siya wa laa tasqutu al-faraa'idu alaa ahadin fi xaalin min al-ahwaal yàlla farataal muy sharia moom mënta teggi ko ci yow mukk fokk da nga koy def bu ko defee nag dootu yóotu li ñuy xaqiqa doo ko ca def xaqiqa yombul du jafe-jafe la waaw ndax da ngay peeg sharia ba noppi doo ko ca def kon nee na képp koo xam ne da ngaa jàpp ne faraid yi ak ibaadaat yi mën nga ko sàggane fa ba noppi dund xaqiqa dox xaqiqa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne déedéet wala ngay dund xaqiqa ba noppi lu la neex def ci mooy yàlla yi yàlla tere nee na déedéet mënta nekk am keneen ku ñëwaat tontu moom itam muy Cheikh Abul Hasan Ash-Shaadili يقول إذا عارض كشفك الصحيح الكتاب والسنة فاعمل بالكتاب والسنة ودع الكشف وقل لنفسك إن الله تعالى ضمن لي العصمة في الكتاب والسنة ولم يضمن لي في الكشف والإلهام nee na lu yàlla may nga góorgóorlu ci yàlla góorgóorlu ci nawaafil xayr góorgóorlu ci xaqiqa ba yàlla subhanahu wa taala di la jox ay secret di la ngay am kashf ak yu yëpp di xam ci yàlla di la xamal dara ci secret yi jamono ak secret yi adduna nee na lu mu la xamal ci loolu ci kashf bul ci sukkandiku ba xam ca loo xam ne da nga naan dàqonte na ak sharia loo ci xam noonu mu jëlee ci kashf nga xool ko mu dàqonte ak sharia rek sànni ko fële ndax yàlla subhanahu wa taala moom su mucc ak sa ñàkk a joom mi ngi ko def ci nga tënk ci kitaabu sunna waaye defu ko ci kashf defu ko ci asraar yooyu mu lay wax kon loolu wax Cheikh Abul Hasan As-Saadili kon lu may bari lu yàlla lu mu la won bu boo ko xoolee mu dàqonteeg dara ci sunna wala mu dàqonteeg dara ci alquran karim bàyyi loolee di kashf te jàpp lay alquran wala jàpp lay sunna loolu la Abul Hasan As-Saadili wax ndaxte mën ngaa juum ci kashf te alkitaabu sunna moom mën nga cee bañ a juum ndax yàlla subhanahu wa taala moo leen sàmm loolu tax mu ne kullu ilmin tasbiqu ilayka fihi alxawaatir wa tamilu nafs wa tatalazzadu bihi farmi bihi wa xutbi alkitab wa sunna mu ne bépp xam-xam daal boo xam ne sa xalaati bopp ak sa bànneexu bakkan dala jaaxawal laal tuuti sànni ko fële te dellu ci alkitab wa sunna Abu Yazid al-Bustami loo wax ci loolu mu ne man de li may wax mooy xaqiqa sharia mënuñoo tàqali ko ba tax na ni àndaari sharia moom ngeen di teg di ci natt nit ñi ci wàllam ci xaqiqa bu ngeen séenee koo xam ne yàlla may na ko ba àgg ci sax muy naaw ci jaww ji wala mu feranklaayu ci jaww ji yéen ñëpp ngeen gis ko wala muy def yi wala muy def yaa nee na te ngeen bëgg a xam ba xam
loolu yàlla yi kese la wala du yàlla yi kese natt leen ko ci àndaari sharia bu fekkee ne ay jëfam dëppoo naag sharia xam leen ne kooku nit yàlla la xëj yàlla bu fekkee ne li yàlla yi tere nangu see bàyyi dara li yàlla yi digle nangu ko def xam leen ne kooku la muy def du xaqiqa waaye seytaan loolu tax Abu Yasir Bas loolu wax nee na sama gars yi bu ngeen gisee koo xam ne yartaqi fil hawa bu leen waru ci moom mukk naan waajaangee xool leen ko ba xam digganteem ak sharia ndigali yàlla yi nu mu ci def tere yàlla yi nu mu ci def bu ngeen ko xoolee ci ndigali yàlla yi moo nekk ne lijj xool tere yàlla yi jégiwu ca dara xam leen ne waajaangee waaye bu ko safaanee rek xam leen ne seytaane wala seytaane moo ko jey sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun bariyaana koo xam ne dara la fekk na du dara yàlla subhaanahu wa taala dafa sàggal ba seytaane jël ko rek di ko def loolu kon sharia ak xaqiqa mënuñoo ñàkk a tampaloo doon benn di dox ku siiw ku ñu wax Sirri Soqotlay moom itam ci nit yàlla yi moom it mu wax ne tasawuf daal dox ji mooy li am solo waaye loo ci dox ak cër boo ci mën a am warta mën a tax nga sàggane ndigal yàlla tasawuf daal lu am solo loo ci mën a dox ba yàlla di la ci xamloo yenn yëf yi ay xam-xami secret waaye loo ci bari ay secret bu ci dëppuwut ak alxuraan wala bu sunna sànni ko bu la te xam ne du tasawuf wax ne lu xaraama yi bari xabaax yi bari tamit te mënoo bàyyi wala bàyyiwu gi yàlla tere xamal ne ba tey loolu tamit du sow loolu tax mu ne at tasawuf ismun li salaasati maani lan la mu ne huwa alladi laa yutfiu nuuruhu nuuru maarifatihi nuura waraay mooy koo xam ne lu mu gën a jege yàlla lu mu gën a jege yàlla gën koo xam gën koo ragal gën a sàmmante ki gën waaye bu sawaan ba amee rek loolu tasawuf ak lan mooy koo xam ne du wax xam-xam boo xam ne da koy wax ba noppi xool ne dàqonte naag sunna wala mu dàqonte alquran mën na nga koo téye déedéet kon day téye ay waxam ba nga xam ne day fexe ba du ba sàmmonteeg wax yi muy wax mu dëppoo ak alquran bi sunna muy sari waaye tamit lu may yi bari lu karaama yi bari lu xawaarixi bari lu tax mu jege yi yàlla subhanahu wa taala tere ndax jàpp ne borom xel kon ak xej ñëw ci loolu sori soxtu yi moo wax loolu mooy dem kon dañuy gis ne kon li ngay jëf muy sharia tey yu bari jëf ji farata la ju mënta ñàkk ci yow waaye nag tasawuf mooy tax nga gën koo mën a jariñoo mooy xaqiqa mooy tax nga gën koo mën a jariñoo ndax mooy tax ne la li nga koy def na nga ko def te yàlla tax na nga fexe leneen yàq ko na nga fexe jikko yu bari yàq ko da nga fexe dangam yàq bañ ko yàq kon loolu mooy tasawuf boo jógee ci loolu bu ñu jógee ci loolu ñu fekkaat beneen nit yàlla muy sayyidu taifa suufiya ndax dafa sëñ bi waa tudd moom ñëwal junii bi moom gis sëñ bi di ko siddi lu bare ndax tasawufam am solo bu am solo ñaareel ba it moom waxoon nañ leen ni moo njëkk a théoriser ak tasawuf di ko xam léegi di ko jàng léegi di ko naan mu ni ahlul maarifati billahi yasiluuna ila tarki alxarakat min baabi albirri wa taqwa ila allahi taala am na ñenn ñoo xam ne dañuy tuddoo tasawuf ak di wax ne am nañ xam nañ yàlla léeg-léeg dañuy àgg ci bàyyi yenn yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala da koo digle te da koo santaane ngi ñor koo def ndax wane ne yi yàlla digle di ko def lu ñoom lam ci yàlla jublu am nañ ko am nañ taqwa am nañ birru am nañ ñàngam kon yooyu taxul ñu sonn imaam Junayd ne inna hada qawlu qawmin takallamu bi isqaati al a'mal wa hadi indi azima mu ne ñooñu ñi koy wax mooy ñi nga xam ne jëf li yàlla jëf dañ koo bëgg a teg fee jàpp ne mën nañoo doxin woo xam ne fi ko tudde xaqi wala ñu di ko tëdd tasawuf dañ leen amal njëriñ waaye déedéet loola nee na azimatu loolu lu rëy la ci man Junayd loolu lu rëy lu kaaw ci
man de gi wala maa ngi leen di xamal ne ki nga xam ne day def yenn mooy yàlla yi di sàcc wala muy njaalo wala mu def yu mel noonu kooku sax mbiram moo ëpp solo mbirum ki nga xam ne dafa bàyyi yàlla digle fële di woore ne yàgg ni ci yàlla soxla alladi yasrif wa yazni ahsanu xaalan min alladi yaqul hada ndax kat inna al aarifina axadu al amala min allahi wa ilayhi rajau fiha nañ xam ne nit yàlla yi jëf yi leen yàlla subhanahu wa taala digal ñu di ko def moom lañ jël necc ba mën a dellu ci yàlla ba mën a yegg ci yàlla waaye du caagee ni weneen yoon lañ daal tey mu ne walaw baqiyat alfu aamin lam anqus min amali bi darra tey buñ ci newoon junni atit liñ doon jëf duñ ci wàññi dara nañ doon jëf rek la ñuy jëf jël ci yàlla subhanahu wa taala kon loolu waxi imaamul Junaydi la radiyallahu taala anhu lépp di tegtale rek lépp di tegtale nag ne alxaqiqa wa tasawuf wa sharia mel ni mbir la amul lenn loo ci sàggane mën a dem te li ëpp ci li tax ñu koy wax nag mooy ahlul xaqiqa ñoom dañuy jàpp ne léegi-léeg mën ngaa sàggane yooyu muy sharia te nga mën a dem imaamul Qushayri mooy borom risaala ba moom it wax ne ashariatu zahiru lxaqiqa walxaqiqatu batinu sharia xaqiqa sharia mënu ñoo def dàqani ko ndax sharia mooy zahiru xaqiqa boo jëlee xaqiqa bitti bi loolu mooy sharia wal xaqiqatu baatinu sharia xaqiqa moom mooy biir sharia kon biir ak bitti mun ñoo taxali ko nit ku nekk am na biir am na bitti te kenn nit gi rek la kon nee na ñoom ñaar mutalazimaan te mun ñoo taxali ko laa yatimu ahaduhuma illa bil axar benn mun cee dem bàyyi morom fa kullu shariatin gayru muayyadatin bil xaqiqa fa gayru maqbula wa kullu xaqiqatin gayru muqayyadatin bi sharia fa xayru maxsuul amul njëriñ fa man laa xaqiqata lahu laa shariata lahu wa man laa shariata lahu laa xaqiqata lahu loolu la kon ñoom ñaar mënuñoo tàqali ko fa man arafa alxaq subhanahu wa lam yacbudu taarada lilxasarat wa lam yacrifu alistihaala minhu taala waaw li la yàlla digal bu fekkee ne defoo ko pertement la jural li la yàlla digal nga di ko def ba noppi it defewoo ko ni nga ko war a defee ëllëg tamit du la amal njëriñ loolu la wax istihaala kon imaamul al-Qushayri moo wax loolu Cheikh Abul Ala al-Mawdudi moom itam am na lu mu wax te mel ne yëg-yëg seegul na ci kee xam ne mooy sun daj dëpp gi muy Cheikhina Ahmadu Xadim radiyallahu taala anhu Abul Ala al-Mawdudi di nit yàlla moom itam wax ne ci téere bi jeex Mabaadi'ul Islaam di saxal ne doomu aadama sharia xaqiqa mën nañ koo jàng ci doomu aadama bu nekk am nga zahir am nga baatin zahir mooy li kaw li ñu gis ci kaw baatin mooy li gis mu ne diine it noonu la mel dafa am zahir am baatin fa in xumta fala tuhmilu xaala qalbika wa kayfiyatu amma tasawuf bu ko defee boo jëloon julli tey julli bitti bi moom li ñu soxla ci yow mooy jàpp nga laab nga li nga sol laab na fi ngay jullee laab na nga kàbbar indi mboolem ponk yi nga xam ne mooy ponk bi julli ba wax asalaamaaleykum foofu moom zahir si li ñuy wax dañ naan kii macha allah julli na ak jullee mat na sëkk te wér na waaye ndax xam nañ biir nga dara déedéet mutasawwif bi moom mooy ñëw ne déet yooyu moom laa war a jiital waaye bu may jiital yooyu nag sama xol ci biir julli gi dama ko war a delloo ci yàlla wóorumaa nekk di julli ba noppi sama xel ne ci sama bitig wala ci sama kër ga wala ci sama portable wala ci sama oto wala ci marché sànd ga déet damaa war a jéem a jël sama xel tërkiis ko taf ko ci yàlla subhanahu wa taala bu ko dee mu sax mu daan kii de kon bu fekkee def na noonu de macha allah salaatuhu saxiixa wa insha allah maqbul amma ida qaama bi hadi alxarakat faqat walam yuraaci anniya alsaxiixa walam yuraaci
qalba walam yuraa'i bu boobaa nag dañ naan ci de zahir si julli na waaye baatin bi nag moom des na bu boobaa du mën a am inna salata tanha anil fahsha wal munkar kon al fahsha wal munkar allati min ajliha awjaba Allah subhanahu wa ta'ala as-salata alayna booba day des kon jaa'at ash-shari'a wa lam ta'ti al-haqiqa idan la budda an takuna mutalazimatan harfan bi harf kon boo ko jëlee ci misaal ci julli rek moo noonu kon kooku julli na ci kaw sharia du ko mën a wax mukk ne ko julli woo macha allah julli na julli gi mat na waaye bu dee mustahih moom la muy seet mooy ndax def na ko te yàlla tax daa bëgg ñu wax rek ne ab jullikat la ni mën a jullee ni mën a nangam mu ne macha allah wax loolu ndax looloo tax wala bi muy julli teewluwut wala bu jullee ba noppi nu mu tuddati ma nga jëm fële seet bëgg a seet daal li jàmbur jël yëfi jàmbur boobaa dana mustahih bi naan déedéet kii daal buñ ko tegee ala misanil haqiqa jullee ko des na waaye buñ ko tegee ala misani sharia macha allah mi ngi julli asan waadax kon abul aala al mawdudi moo wax ju am solo jooju kon nee na lépp mi ngi dellu ci al ixlaas ak sidqu niya wala sidqu taa kon mën nga koo jël ci julli mën nga koo jël ci leneen mën nga koo jël ci leneen mboolem ahkaam yi wala mboolem yàlla def lu mën nga koo def noonu ba mu jeex tàkk xam ne daal sharia ñoom mënuñoo tàqalikoo mënuñoo féewaloo al imam Abu Hamid al Ghazali moom mi nga xam ne moom la sëñ bi di wax ci masaali yu bëree bëri amma ida zakartu lafsu qultu fa min maani qawli ibn Xalb ida zakartu qaala biddamir fa rajiun ila al Ghazali shahir nee na boo demee ci masaali xaala joo fa gis rek xamal ne imam al Ghazali laa jiw la wax kon fonkeel foofu la mën a imam al Ghazali nee na inna alxaqiqata man qaala inna alxaqiqata tuxaalifu alsharia walbatinu yuxaalifu alzahir fa huwa ila alkufri aqrab wa kullu xaqiqatin xayru muqayadatin bilsharia fa xayru maxsum muy li imam Chazali waxoon rek nee na képp koo xam ne day wax ne xaqiqa mbir la sharia mbir la baatin mbir la zahir mbir la nee na kooku xamul dara dana xam ne moom kéefër la gën a jege ci ngëmam des na ba tey ndax bépp xaqiqa boo xam ne àndut ak sharia wala bépp sharia boo àndut ak xaqiqa du am njëriñ kon loolu wax yi imaamul Ghazali radiyallahu taala anhu kon muy wax yoo xam ne yëpp du ñëw rek day mel ne day fedd li ma wax mu wax de alshariatu tad'u ila alqiyam bi amali alibada walxaqiqatu tashhadu maani aluluhiya wa tasarrufi alxaq fi lkawn sharia moo lay woo ci nga jëf li yàlla digle jëf googu ci yàlla digle nag boo ko dee def di ko def ci defin ni ko yàlla bëggee ihsaan baag yooyu nga di ko topp nee na moo lay yóbbu ci ay secret yooyu xam ci yàlla gi xam nga dañu awliya yi ak mursa bi ñuy wax awliya yi loolu la ñuy wax naan wane na nangam wala waxoon na nangam te buñ ci àggee noonu lay amee nee na yooyu bu ko yàlla dee feeñal ci nit la ko waral mooy fonk gum fonk sharia te sëlëme ko xaqiqa moo ko koy may mu mën a àgg ci loolu bu ko defee lu bari ci kawnu bi jun beeg adduna beeg yëpp nga di gis ngeen ko ni mu demee woon ci sëggu kax bi ci Moussa ak Abdul Xudar ci yim doon def te yim def buñ ko àtteeloo sharia mu mel ne yu def wut ndeke wóote da caa xam loo xam ne ci biir loo xam ne Moussa xamu te loolu it taxut Moussa jóg waaye xam bu Xudar xam ay yëf ci biir yooyu mu doon def gaal gaag rey nit gaag gone gaag yu yëpp xam ngam xam secret ci biir nga xam ne yàllaa ko xamal ndax coobari yàlla la yàlla boole Moussa ak moom ngir mu xamal kon loola coobari yàlla yàllaa ko xamal firiwul ne loola daa war a doon sharia boo xam ne Xudar bu fi jógetee kum dajee rek rey wala ku la neexu rek nga rey déedéet
ay benn lay am léegi lay am ci jëf te ka ko def wala kañ ko def looy du doon sharia yoon woo xam ne da koy continuer di ko def ba tax na loolu mat a bàyyi xel la kon bu ñëwee ci cheikhina mawlana cheikhina Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu nga xam ne moom Masaalikul Jinaan boobu boo ci delloo lépp dana leer ci yow ci ay njàngaleem ci ab yaram aw doxinam buñ ci delloo lu tuuti rek duñ sonn kon ci mel ni kon xañ na yéen doon indi dañ ko doon firndeel rek ndax ñeneen buñ ko déggee xam ne ndeke woote nii la sharia xaqiqa demee te noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngalee noonu la ko Sëñ Tuubaa wax loolu la jublu waaye lii sëriñ bi wax ak ni mu indi ak ni mu yare doy na firnde ci lépp sëriñ bi nee na alxaasilu suufi wa aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar ci masaalik kal ardi yurma fawqahu kullu qabih wala turi min batniha illa malih yata'uha alkarimu wallaimu walbar walaasi wa tastadimu wa kassaxaabi wa ka xatri almaai fi dilli wasaqyi bila istithnaai wa man yakun kada fa huwa suufi aw la fasodaan ala almaaruf kii doxee xaqiqa daal mooy kii si baa wax nee na day xam te du yem ca lam war a xam nag bu ñu ko waxee rek say farat rek la jublu sëñ bi xuusal gi ak géejal gi ak yu demee noonu am na ñeneen ñu ko ñoo xam ne ñoo koy fare waaye yow xamal say farat war ngaa julli xamal ni ñuy jullee ak lu koy defar goo yàq nee na boo xamee ba noppi nag nga jëfe ko ndax boo xamee ba noppi jëfe ko doo jëli dara mu ne boo saxee ci loolu sax ci jëf sax ci xam ak jëfe li nga xam nee na boo yàggee yàlla day raxas sa xol raxas sa ruu ci lépp loo xam ne ay jikko yu baaxul la ak lépp loo xam ne ay tilim tilim sa dab day daal di set te mooy xol bu sa xol setee ba set nag dootoo amati soxla ci lenn ak ci kenn lu dul yàlla rek lay ñor ci lépp ak fépp nee na loolu noonu ngay mel nee na loolu it muy jaamu yàlla ak sellal ko ba àgg foofu nee na du doy waaye da ngay cay boole jikko ju rafet mooy da ngay mën a muñ bang nit ñi lay tooñ ak ñi lay fitnaal ak ñi lay bunduxaatal ñëpp da nga koy mën a kon jikko ju rafet ñëw na nit ñi ak safaan lañ lay def waaye yow lu baax rek nga leen di woon njariñ loo yëkkati it jëme ko ci ñun ñëpp loo ci am ab xejjëf seen kii ku ma sopp la ku ma fan la kii bëgguma kii damaa bañ doo ko da ngay sotti rek comme ni taw si sottee ci lépp kon ku amal njariñ yi le moom mu soy waaye tamit nee na képp boo xam ne tënku ko ci nii jaamu yàlla xam di jaamu yàlla wéetal sa borom say jikko rafet ci nit ñi nee na kooku mooy suuf waaye képp koo xam ne nag meloo nii ba nga xam ne da ngay tuddoo tasawuf da ngay tuddoo xaqiqa waaye doo borom xaqiqa da ngay tuddoo suufi waaye doo suufi wa man yakun kada fa huwa suufi aw laa nag fato daan ala almaaruf da ngay iddia tasawuf walakin laysa bil tasawuf wala sa xaqiqiya kon adiyaat yooyu doy na ci ñu gis ne boo nee ca la nga war a ne ci jaamu yàlla defal la li ñu waxoon sànq muy at taxliya bi boo jógee ci taxliya bi taxliya bi ñëw boo jógee ci taxliya bi tajliya bi ñëw mooy may ñi ne yàlla subhanahu wa taala defal kon loolu suñ bi tënk foofu wax na ci tontu yi mu tontu woon gouverneur bi mu koy laaj lan mooy tasawuf ak lan mooy sa yoon wi ak yu demee da koo waxoon ne yoon wi daal maa ngi ko fondé ci al iman bil tawxid wal islaamu bil fiq wal ixsaan bi tasawuf al iman wal islaam wal ixsaan muy tasawuf laa ko fondé kon loolu mooy fondement yi yoonu Sëñ Tuubaa ak doxinu Sëñ Tuubaa loolu génn mooy sharia ak xaqiqa ba tey tex bi kon da ngay boole ñaar yëpp jël loolu tax mu ne ki bëgg a ànd ak moom mooy taalibe bi bëggoon ànd ak moom waxoon na ko ca Maxaaliqu Niiraan mais li mu war a li nga bagage yi nga war a am boo bëggee ànd ak man doon am murit
mooy njëkk la jël bagage bi ñuy wax tawxiid gëm yàlla boo ca jógee jëlal bagage bi ñuy wax fiq li ngay jëf nga xam ko ngir nga mën a ànd ak moom boo ci jógee mooy jàpp sunna ak bàyyi lépp bidaa ngir nga mën a ànd ak moom boo ci jógee nag wut koo xam ne da lay teete ci yàlla muy ab sëriñ boo xam ne moo lay tegtal ci yàlla wa baadu wa baadahu in raamal wusul yaslak ala yadi mukammilin yafo bi rasul koo xam ne da koy tegtal ci yoon yi ndax yoonu yàlla ginnaaw yoon yi dafa bari ay fas bari ay yëf foog nga ànd ak koo xam ne moo la ñuy tegtal ak ku la jiitu ci barab it moo koy xam yaquuduhu bil ilmi moom it wal ibada kama yurabi bi darbi taala moom lam lay yare mooy xam-xam lay jiite ak jaamu yàlla waaye du la teg ci yoonu xaqiqa ci lu xam-xam ak jaamu yàlla mënta ne mboolem tamit loo baaxoon ci sa bakkan ak sa bànneex tamit mu bàyyi loolu nga bàyyi ko loolu mooy noonu kon loolu la wax taalibe bi nga xam ne moom la fas yéene ànd ak moom na xam li mu war a def te jëf ko te rafetal jikko yi te ànd ak koo xam ne mën na koo tegtal ci yoon yàlla kon dafa mel ne xam naa ne desoon na usulu tasawuf cosaan yi waaye bari na ñaareel bay teg gi nii ñu ko sëñ bi indee bari na dénkaan bi mu dénkaane woon tamit muy sëriñ Ousmane Sankhé moomu tamit firnde yi la lam ko ci wax rek mooy sharia aqiqa bu nu ñoo tàqali ko wax ko ba nettali ko imaam Junayd loolu mu waxoon taalibe yi loolu ca la beneen ba jëde sit wasiya bi mu def mais tënku leen ci sharia lu ngeen masaman ak lu ngeen ci mën a boole ci xaqiqa loolu tamit muy tegtale ne sharia aqiqa mu nu ñoo tàqali ko te sëriñ bee ko wax sëriñ bee ko bind ci wasiya boobu wax ne ñi nga xam ne dañuy woote ne dañoo àgg wala dañoo xam wala dañoo man ba noppi tax ñuy sabental jaam yàlla mu wax ne ñooñu tamit nekkuñu ci lu am solo wa yaddaci al-baadu al-wusula taarika ibadatan xatta yasira halika ne ñooñu alku rek la ñuy def sharia aqiqa kenn mënu cee jëriñu te sànni fële sharia wala nga doye dal jaamu yàlla ñooñu nee na seenu déggiin moo leen war ndax istilahaat yu bari yoo xam ne tasuma da koy wax muy al yaqin ñu jàpp ne yaqin mooy wóolu xol ba nga xam ne boo ci àggee mën ngaa bàyyi yu bari ñu ne déedéet sëriñ ñu ne déedéet liñ déggee du ni al yaqin mooy al mawt rek te yàlla daal wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubud rabbaka hatta yatkil yaqin jaamul sa borom ba kero dee di ñëw waaye du yaqin boobu ne jaamul sa borom ba am yaqin ci moom déedéet nee na sëñ bi nee na loolu xataa mu wax daal ne man daal ñii laay àndal wa man tawajjaha ila arrahmani arrahimi rafaqnaa wa man tawajjaha ila alshaytani faaraqnaahu wa man tawajjaha ila allahi tabaraka wa taala maa alshaytani arrajimi faaraqnaahu ku jëm ci yàlla kese ñor la kooku lay àndal dem koo xam ne daa jëm ci seytaane jëm na nii ma jëm nii koo xam ne daa jëm ci yàlla ba noppi rax ci seytaane jëm na nii ma jëm nii am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu am na ci ñoo xam ne danaa leen rëbbu am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen rëbbu wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa lana Muhammad sallam da kon ma ak yemale foofu rek baax na kii bi jox sëñ Cheikh na mu àggalee li ci des ci waxtaan wi xëj na ni ñu ko bëggee woon des na lu bari waaye yàlla subhanahu wa taala nangul ci barke borom barab bi borom rawda bi nga xam ne ci jiwaaram la nekk ko waxtaane lii ñuy waxtaane te mu doon loo xam ne lu am solo la ci diine waaye lu am solo la ci barab bi ndax lu mel nii rek moom la bëggoon di ndokkeelaat sunu gan yi nga xam ne ñoo fi teew kilifa yi fi teew yëpp ñu leen di sargal di leen gërëm waaye nu xasis shukra wa tarxiba wa taqdira li haulai almasriyin البعثة الأثرية الذين كانوا معنا منذ السبعينات مع الشيخ محمود مرتضى وما زالوا معنا في رحاب العلم والتربية والتعليم أهلا وسهلا ومرحبا بكم بين ذويكم وبين مدينة طوبى المحروسة التي قال فيها شيخنا أحمد الحليم وصير الجميع لأنصارا بجاهه ورضي الأنصار فأنكم حقيقة من أنصار الشيخ القديم رضي الله تعالى عنه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وسلم تسليما waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Ahmed ñoo ngi rafetlu bu baax waxtaan am ngi solo macha allah foo ko tënk weesu na ko foo ko takk am ngi solo rek weesu na ko xam naa ndax xataayu waxtu bi rek day mel ne dañ ci jaar am ay benn poñ yoo xam ne météo lañ ko ci day mel ne sëñ Ahmed bi mu waxoon lépp day mel ne boo ko tënkee sëriñ bu mag bi tënk na ko ci benn bayit boo xam ne day wane ne jëmmi tawhiid ak fiqh ak tasawuf mënuñoo teqalikoo ci kenn nit moo tax ci tasawuf du subbaan da ngay dégg mu naan la boo xoolee tawhid mën nga koo gam-gam leeg ak ruu
ci nit mu ne boo xoolee yaramu nit yi mooy nekk fiq waaye boo xoolee jëmmi laytaay ya muy woddoo ba nga xam ne bu génnee ñëpp mën koo xool mooy nekk tasawuf kon jëmmi lépp mën na koo tënk ci benn nit muy benn bayt ka annama tawxiid fii dal xaali ruuxun li diinillahi dil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yasdaanu kon day mel ne ñett benn bayt tënk na lépp ci li mu bëggoon wax ci ñaareel bi it muy ci sëñ Ahmad bi mu ko indee bu baax ci sharia dañuy jàpp ne mooy ni mu ko waxee sharia ay atte la ak ay règles yoo xam ne dañ koo teg waaye nag dañ ko istinbaate ci alquran ak sunna sharia loolu lay teg ko waaye nag ni ñu koy jëfandikoo ci ay atteeg ak ay règles yooyu noonu faaw mu ànd ak ay jikko ndax dañuy wax ne al iman dañ koy tënk ci ñett i'tiqaadu bil qalbi wal nutqu bil lisaani wal xamalu bil jawaarih wal amalu bil jawaarih kon mënta génn jëm ni suluk mënta génn sharia bu dee ci foofu nag mën nañoo jàpp ne ñi koy misaal dëgg mooy yonent yi ak gaa yu baax yëpp ak mbooleem jullit ñi ñoom mën nañoo bokk foofu moo tax borom xam-xam bi wax ne imaam Malik wax ne man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa kon faaw da ngay boole xaqiqa da ngay boole sharia foofu ak xaqiqa nee na jàpp na ne képp ko boolewut mën nañ koo jàppe ab kàccoor bu dee li mu wax si nga xamante ci xaqiqa dafa jàpp ne xaqiqa ay teggin la ak i jikko teggin yooyu nag du sa digganteeg sa morom kese waaye day nekk sa digganteeg sa borom muy lu am solo loo xam ne mat a bàyyi xel la te foofu ña koy misaal dëgg mooy ña nga xam ne ñooy ahlul xaqiqa bu ñu ko waxee mooy dañoo jàpp ne nas wala texte boo gis wala mbind moo gis dafa am ñaari maanaa yu ci war a feeñ maanaa bu njëkk bi mooy zaahir mooy ci kaw nit ñi koy feeñal mooy waa sharia amma nag baatinu nas nag ña koy feeñal dëgg dañuy jàpp ne mooy ahlu tasawuf léegi nag nga dégg ñenn ci ahlu tasawuf ñu wax ne al baatinul baatin waaye loolu lépp day gën a xóotal wax ji waaye lépp solo mooy zaahir ak baatin moo tam zaahir bi ahlu sharia ñoo koy leeral ba mu leer nañ waaye baatin bi nag ahlul xaqiqa ñoo koy leer te ñoom ñaar kenn mënu cee teqalikoo ñoom ñaar ci kaw loolu it wax na ba tey ci lu am solo muy loo xam ne lu ba ta bàyyi xel la ci ahlul xaqiqa muy tazkiya dañuy jàpp ne tazkiya benn mission la boo xam ne nitu tasawuf wala benn ab jëf la boo xam ne nitu tasawuf dañuy taxaw ngir def ko ci seen bopp def ko seeni ñoñ moo tax ñu jàpp ne nit ki dafa am ñeenti jëf yoo xam ne faaw mu daje ci moom ngir mu mën a sellal bakkanam ba bokk ci ña yàlla subhanahu wa taala di wax ci suuratu Shams na qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha muy da ngay boole xisaab sa bopp njëkk yàlla subhanahu wa taala di la xisaab mooy xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu bu njëkk mooy bu almuxaasabatu ñaareel bi mooy boo yaree sa bopp ba noppi am na lu ñuy wax almushahada loolu yi day gën a yaatal dem ba tey am li ñuy wax almukaashafa fa ngay mujj nag mooy almujaawara nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di leeral baax ci jaawartu mooy naan jaawartu llaaha bi kitaabihi ilaa duxuuli jannatahu kon yooyu mooy ak tazkiya suñu xam ne wax na ba tey ci jëmmi wuuteeg melal mooy ni ñuy xamlee tasawuf day mel ne la daloon ay kilifaam jëmmi tasawuf bu ñu ko waxee mooy la daloon falsafa wala falasifa ya mooy philosophie la leen daloon ci ñu bañ a dëppoo ci benn xamle ne lii mooy philosophie dëgg loolu moo dal waa tasawuf xam ne nañ ko as sifa ñi doon as sufa lu ne tudde nañ leen ko waaye lépp solo mooy ñi nga xam ne ñooy jàpp ne lu sell la gën a sell yàlla moo ko yàlla moo ko jagoo ndax dañoo bàyyi woon xel benn baat boo xam ne yàlla da ko waxoon mooy ba mu waxee ne in huwa illa abdun an'amna alayhi kon loolu yàlla rek moo ko sañ a jël koo xam ne ñëpp dañ koy teg ca kaw mu ne kii mënta doon ku dul sama jaam kon lu mat a bàyyi xel la waaye dañoo jàppoon ne dañoo xamoon ne yàlla rek moo yàlloo ak njaamu gi am jariñ ñàkk gi jaamu am lor te moom rek moo sañ a taxaw wax ne wa ma muhammadun illa rasulun kon muhammad mënta doon keneen ku dul ab yonent kon yàlla mi wax loolu kon ñoom loolu lañ jàppoon ne foofu lañ war topp suñu xam ne dox na ba tey ni jëmmi tasawuf bi ñu ko xaree mooy taa gi ak saag gi ak waaw gi ak faa gi day mel ne loolu lépp da nga koy tënk ci li ñuy wax ne al maqamatul yaqin maqamatul yaqin nga xam ne nitu tasawuf jàpp nañ ne li gën a sell ci moom li gën a jag ci moom mooy maqamatul yaqin yooyu mooy xawfun rajaun wa sukrun tawbatun zuhdun tawakkulun wa ridaau wal mahabba mooy ragal yàlla bu baax ci lu feeñ ak lu nëbb yaakaar yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb boo amee boo ñàkkee sant yàlla bu baax bu la xañee bu la mayee ak ngay muñ
boo amee kàttan ak boo néewee kàttan ngay tuub nag njëkk ngay jëf ba noppi nga dëddu àdduna. dañuy wax dëddu àdduna mooy alayhi salaatu wasalaam am na ko masalaaj ne ko tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko defee yàlla dana ma bëgg nit ñi bëgg ma. waaye lam ko tontu ne ko ishhad fi dunya yuhibbuka allah washhad fi ma inda annaas yuhibbuka annaas. kon zuhdu dañ naan da ngay dëddu àdduna waaye bul bàyyi ba àdduna dëdd la nga jàppoon dëdd la. kon da ngay bàyyi bu la àdduna dëgmalee nga dëdd ko. kon lu am solo la. kon tawakkul mooy da ngay wakkilu ci yàlla. wakkilu ci yàlla mooy da ngay def la nga war a def lépp borom daal di xaar yàlla. waaye am naa ak tawakkul nag loolu dañ koy tere moom mooy da ngay toog yàccaaral borom daal ne saa su yàlla ñëwee saa su yàlla war a ñëw dana ñëw yàlla du ma sa ñëw. kon da ngay def la nga war a def lépp daal di xaar yàlla. ridaawul mooy lu yàlla def nga d'accord ci lu daan def mu neex la ba noppi nag ak mahabba bi nga xam ne moom la si Ahmadu mujjee ca tasawuf ca faaga muy alfanaaw mooy sa lépp da nga koy jeexal ci yàlla muy lu am solo loo xam ne. ñaareel bi ci desit mooy wax na ne tasawuf wax nañu ne fardu ayn la fardu ayn la ndax dafa boole ñetti yëf muy ak taxalli wa taxalli wa tajalli. dañuy wax dañ koy misaal bi benn ndab rek ndab li da nga koy raxas ba mu set mooy taxalli nga duy ko ba mu fees mooy ak taxalli nga fi ko war a yanu nga jël ko ab téeñ bu mu ko nga tegal ko ab téeñ bu mu ko mën a yanoo loolu mooy ak tajalli. kon ñetti yëf yooyu mënu cee ñàkk moo tax ñu ne fardu ayn la ci ku mën a loolu. bi ci desit wax na ne jëmmi tudd na ko da ko tudd rek yàlla muy al ilmu ladunni. dañuy wax ne nitu jëmmi xaqiqa ak sharia rek buñ taxawoon ci baat bi mën na cee doy muy jëmmi Muusa ak Xudar. yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ci suratul kahfi ne fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. man maa ko xamal xam-xam. imaamu Suyuti dafa waxoon ne man amila bima alima warithahu llahu ilma ma lam yaalam. képp koo xam ne jox naa la xam-xam yàlla moo ko wax ne képp koo xam ne yàlla jox na la xam-xam nga jëfe xam-xam ba na nga ko war a jëfee yàlla na la jox xam-xam boo xam doo ko mës a jàngee fenn. xam-xam boobee moom la jox Xudar da jox ko Muusa ndax Muusa dafa wax mu Xudar ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta. dañoo wax ne yéen borom xam-xam yi dañuy jàpp ne min googu day nekk li tabaid mooy da ngay jël as tuut dana Muusa dafa wax Xudar ne ko ndax du ma la topp nga may ma tuuti ci la yàlla xamal. waaye da ngay gis coono ba ko Xudar di teg ak donte Muusa ci ulul azmi la waaye Xudar moom du yonent wal xulfu fi zahiri wal xulfu fi Xudar wal zahirun munjali lañ wax wal xulfu fi xidri zahirun munjali kon Xudar wuute nañ ci ne ndax ab yonent la wala wàll waaye ala kulli haal Muusa ci ulul azmi la am na loo xam ne xam na ko te Muusa xamu ko kon mooy loo xam loolu mooy ilmul ladunni. kon jëfe sa xam-xam bu baax la nga jox la nga am nga jëfe ko yàlla da lay jox loo xam ne jàng ko fenn noonu nag moom lay jox ahlul xaqiqati. kon ñooñee kon mooy ñi nga xam ne ni ko suñu Ahmad wax mooy ulaika yusaari'uuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun. kon muy lu am solo loo xam ne xëy na xataa yi waxtu bi dawaaye yaatal na lool macha allah. di fàttali bu baax a baax di sant bu baax a baax it ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ñi koy jàllale. dañ ci jiital lu mel ne Grande Mosquée TV nga xam ne ci dafa topp ci jumaa ji lépp di tasaare yi fi am yëpp. di fàttaliwaat bu baax a baax it suba insha allahu rabbi sëriñ Cheikhouna Bousso Mawlaay sëriñ Cheikhouna Bousso Sidi Mawlaay moo war a waxtaane maanaam rôle bi nga xam ne moom la jàkka am ci dund jullit mooy dawrul masjidi fi xayaatil muslimin insha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.